وإني محب خادم الباب شاعر وأرجو التفاتا لا أذل وأكلح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. mbokk yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi wa Mawlaaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé, di nuyu le président d'Ansaruddin Seydi wa Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision, di fas yéene def suñu fukk ak juróom-ñaareelu dars ci téere ruuxul adab. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan: laa taltafit li gayrihi fi lcaalam wa kun kama law kaana duna caalam. Don't pay attention to anyone else in this world. Be with him firmly, as if nothing else existed in the world. Ne prêtez attention à personne d'autre dans ce monde. Soyez avec lui fermement, comme si rien d'autre n'existe au monde. mbokk yi, Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne: laa taltafit, yow taalibe Tijaan bi bul gestu, li gayrihi jëm ci keneen ku bokkut ak sa cheikh murabbi, fil aalam ci kaw suuf si. wakun na nga nekk kama law kaana, bu fekkoon ni dara amu fi lu dul yow ak cheikh murabbi bi, duuna aalam te leneen amu fi. mbokk yi, saaxibul faydati ibrahimiya Barham ibn Abdullah mu ne: yow taalibe Tijaan bi nga xamante ne yàlla may na la léegi nga dem ba am cheikh murabbi, nga xam ne kii kat mooy sëriñ bi nga xamante ne ci yoonu yàlla la ma fas yéene teg. Baay mu ne na nga topp ci ginnaawam te bul gestu jëm ci keneen ci kaw suuf si. waaye itam na nga dem ba mel ni sax ci kaw suuf si keneen amu fi ku dul moom ci domaine boobu nga xamante ne ci nga ko topp. mbokk yi, pour leeral tuuti rek, la fa Baay bëgg a wax mooy: yow taalibe Tijaan bi, amal école bu ngay jàngi di xëy di jàngi, amal entreprise booy liggéey di xëy di liggéey, amal ay xarit yooy fréquenté, amal docteur bu lay saytu, amal lu ne. waaye ci domaine bu précis boobu nga xamante ne ci nga topp sëriñ boobu, ci domaine boobu la Mawlana Cheikh al Islam di wax ni domaine boobu na nga resté ak moom seul, bul ci dugal leneen. ba tey itam Baay di ñu wax ni yàlla dafa wax ci alxuraan: wattabi sabila man anaaba ilayya. yàlla dafa ne na nga topp yoonu ñi nga xamante ne ñoom représenté ci kaw suuf. Baay mu ne nag ñun ñooy aarifina billahi. waaye ba tey itam ñi gis feneen fu Baay bind mu ne: uraddidu zikrallahi la shay'a gayruhu amaami wa xalfi misla man xaqaqa al maxwa. Baay mu ne damay baamtu tudd yàlla, damay baamtu baatu laa ilaha illallah sama kanam sama ginnaaw, ci kaw ak ci suuf, ci benn anam boo xamante ne dem naa ba mel ni ku effacé wu ci lu dul li nga xamante ne dara amul lu dul yàlla. Baay nag dañu naan ci yoon bii lañu bëgg a teg, te pour ñu tege ci il faut ñu appliquer li nga xamante ne moom la wax. ñi ñaan yàlla dimbali ñu ba ñu mën a tege ci yoon bi. di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.